aw ñu ngi déparé won ngor gal gi mi ngi jigon Casamance dafa nekkon di maré fofu ñew jaay ko ben way bu dëkk ndar mais ngor la nekkon moko dëgg fofu ñu départ jëk nañu départ daw 3 jours and ak ben way bu dëkk yof ko mo capitaine won gal gi mais xamna ni dal biñ doy ba am ñettelu fan dafa xawna ragal tiram mayu ko mune essence bi day manki légui nak bimu ragalé mo moñu wañéku lo ñu wañéku wat ñu wañéku ba wajaat bu ñëwaat ba bi ñëwé ko sax borom gaal gi daw jël gaal gi jëb ko fas lakko fo pour bañ gaay jappuñu bi ñëwé ba fas lañ fa am 3 jours sarti waat ay ndox ak essence ak affaire yu changé waat ben machine ak defraat yépp tek demaan ngor yabi waat fofu xam rek affaire yi bëgg tekki la du bëgg xaru dal demaan fofu yabi waat fofu légui buñ jugaaté nak ci la tang bu bon bi jug dal ngelaw bu bon day na ngelaw bobu lañ fulé nak lolu mo ñu gëna sonal yoon xaw mit ci len daw bu am suñu juroom ñaarël bi fan ci la suñu juroom bendel fan ci la gaagu toj Assalamu alaikum moko internet yi nak ñi ngi fi ci mboro bendo dekk bi nane Touba Ndiaye ñu bëggona waxtaan ak ben immigré bo xamni jotone na genn ci réew mi daali dem bitim réew xew xew bi xew ñepp xam nañ ko xalé yi jël nañ gal gi di dem ci ay risque ñen ñi gisunu seen mbokk ñen ñi dess nañ ci yoon bi te ñen ñi sa li ci ëpp sa ma batay kenn xamu ci yeen situation lañu nekk te amna ko xam mom mi ñu dalal xamna ñi jëkka dem ci année 2006-2007 ci la bokk ma sha Allah xamna motax nak tay ñu jël ko waye di leen xamal nak émission bi gën ngeen ñu gis mais jamono yépp lu waral ngeen gën ñu gis lenn képp la moy nekkon ci ben réglage yo xamni ci li jëmele à émission bi kanam ndax adna bo nekké di def ben bir fa wo def pour mieux sauter il faut bien reculer wa kon non la démé ñu fassiyéné waxtaan ak suñu invité comme niñ daan ko défé assalamu alaykum mbokk mi ñi ngi lay ziar ah wa alaykum salam ñi lay ziar bax do tan jox seen wacci way ma leen nuyu bax wa man mom demon na diko na mank départ won fin 2006 japp 2007 wa demon na ya patay mo def lewatun dal wa ngani tour bi ngani mbacke ndjay mbacke ma yede ko mboro ben place bi ñok Touba Ndiaye bu déparé won fin 2006 ci ap 2007 yoy wa ñi ngi déparé won bor gal gi ben way bu dëkk ndar mo wutu ko ben way bu dëkk ndar mo wutu ko ndax xam nga mais après ñi ngi déparé won ñi nekkon 112 personnes ñi nak yoon metti wona torop ak wona torop ay sante ya comme ñu koy netti ba légui dal sante yalla mais tamit wax dig yalla mom metti na xam nga gor gor lu bay fi say waju dem ba gëleena dimbali pour di dem say devant ba falaat ba dem ba egg ñu koy bel gi wone yalla tamit lool neexul dal am waaw metti na torop yoon dal amna ni man den wax len ci jappare way lepp tu xamit du mëna nekk ci bop parce que metti yi ci jakantal yépp do xam rawatina dem yi nga bayyi fi waaw am na trop wax dig yalla waaw bi nga waxe manam li nga joto jaar jot fa dundu nga ni metina bi ngeen ni dem lan mo waralon nga ni da ngay joge fi dug ci gali pour dem bitim rew ta avion yi nek ci wa xam nga rek xamu ñun ki mom ay doomi badoro lañ quoi dañuy nek fi ñun ay doomi baykat lañ man yalla la def dama xiti ben metier muy nappu suñu wakk dañuy bay may man nappu ko la dama nappu ni xam rek fi mom di kité yeen say da nga gis sa yow papa febar wala sa yaay nga bëkk fajj wala nga bëkk jappalé wala dara do am benen pexé légui nak lolu mo la ci pulo nga dem jaayante pour mo leen dimbali wala dara wala mo tok dara manki seen kër wala dara lolu mo ko sétan lolu kasse la mo ñu fi jëlé mais du bëgg bon wala dara wala ko fi joggé tam yaaka na li nga bayyi ginaaw mo tax nga bëkk joggé sa yaay wala sa mak wala sa rek wala sa famille manki dara wala ñu fièvre wala ñu bëgg dem hôpital xam nga bëgg na ñoo faju wala dara da nga xolé loolu bu manké ak yow da ngay bëgg sa xol do ko mën sétan loolu motax boy di fepp di bi joggé sama classe yépp loolu mo la fi jëlé won waaw parce que tamit bul xadi wax dig yalla bu féké ni réew mi ni la konné doxé mom sama classe yépp mën nañ ci duggat mën ñoo gis gal ak dugg ci
man duma ni duma delu de waaw man na gisal gal du gisi parce que limay yobone man ma yob depuis gel de ñu yoon ci rew mi ba legi jafé jafé bi nekkon ba legi mo ngi fi la ñu ngi ci ay xex di xëccu wal lenen mais bo yaang ni dési gal taluñu len sax parce que manam nañu tal bakkan yi de mo gënal ñuy tal ay ikene xamul ay politique parce que bakkan mo gëna fort waaw metna trop mais tamit ah suñu gisulun xam dañuy dam liggéey rek parce que tamit dañu xaruji wundé dama bëgg ñafé ji pour dimbali suñu pana boy bo ci laccam loolu lay wax dama bëgg dimbali sama yaay wala ma dimbali sama papa wala ma dimbali sama njabot wala kep ko xamni ni dal bokku na ci mo wala mu nekk julit ko xam man nga ko dimbali loolu ngay xalaat mais nekkul ni bëgg boni ci ay met na moy fi jëlé fara ñuy dem waaw wa xama ñu bëri sa dañ nan ñu bëri dañuy japp ni yeen da ngeen bëgg taylé seen aduna pour dem mais buñu déllu waté ci yow jamono yi ngeen ni di gëna dem dé jamono joj la uppé wala jamono ji wa man sama japp ci lima gis xamna comme man suñu gal amul won ben mo sonnon nañ torop nak jafé won nañ torop parce que ak dafa tojon na mom bañ yew ko bañ tak ko tak bu deuguer tojon na et amul won dé mais dana dég ay dé mais est-ce que jamono yi la dé yow wa ci lima japp dal xamna amon lay dé mom parce que yentay da nga dég jamono yo gal gu dem reer do ko gis wala dara wala nga am sa xat bo xam ñi ne sen gal amuñ ci ben ra amna sama xat bo xam ñu ron jangando geej ba légui ñom sen gal amuñ ci ñom ben gal xamuñ ben nouvelle bo xam ni xam na ci mom ba légui ni depuis 2006 bo lay kan xamuñ ci mom dara waaw ba yalla na ko dem mais nak metti mom metti na mi ngi walé ñu walé rew ma ngi tar ba légui waaw metti na trop wa dig yalla da nañ kuñ jappalé ba deug la ko len jappalé comme niñ ko waxé mais comme exemple 2006 yow nga dem digënté 2006 2007 yeen bi ngeen ñëwé fan ngeen déparé ak ci yoon bi nan ngeen yeen jafé jafé ngeen ci jankontel waw ñu ngi déparé won ngor gal gi mi ngi juugon Casamance dafa nekkon di maré fofu ñu ñëw jaay ko ben way bu dëkk ndar mais ngor la nekkon moko tëgg fofu ñu départ jëk nañu départ daw 3 jours and ak ben way bu dëkk yof koku mo capitaine won gal gi mais xamna ni dal biñ doy ba am ñe téléphone dafa xawna ragal tire mayu ko mëni essence bi day manki légui nak bimu ragalé mom moñu wañéku lo ñu wañéku wat ñu wañéku ba wajaat bu ñëwaat ba bi ñëwé ko sax borom gal gi daw jëg gal gi jëb ko fas lakko fo pour bañ gaay jappuñu bi ñëwé ba fas lañ fa am 3 jours sarti wat ay ndox ak essence ak affaire yo changé wat ben machine ak defraat yépp tek demane ngor yabi wat fofu xam rek affaire yi bëgg tekki la du bëgg xaru dal demane fofu yabi wat fofu légui buñ jugaté nak ci la tang bu bon bi jug dal ngelaw bu bon lay na ngelaw bobu lañ fulé nak lolu mo ñu gëna sonal yoon xaw mit ci len daw bu am suñu juroom ñaarël bi fan ci la suñu juroom bendel fan ci la gaagu toj ci la toj jël boom dag ko ben way bu dekk ngor xamna sax dina ma setan bay ma ko ziar bu baax mo waxe ni dina fatali ko bu baax mi dekk ngor mom ci lolou la ligue ko dara nour mu nouru jax ci taru gal bi yew ko ñu yew bop bi bu mu dekk dag bu mbi ñewat ba ci dig bo ba yalla bop bi tuti nour wat jaara fofu bu mbi ngaw ko bu mu dekk yew ko dagaat bu mbi fu ñewat ba ci ba jiga dig gal fofu yew ko bu mu dekk dag ko nak ba xamni instant bi manam ngelaw li mitina mais gal gi mi ngi sen ak doole bu baax manam fini ni gal espagne mo gëna jégué mais senegal mo gëna sori mais wagné ko bi mom mo mënatuñ ko won dal foulé rek moñ def di daw di konné ba bin amé 7ème jour ci timis gi wajjor lañ seen ben bato tanker taxaw légui ñu sumi suñu yépp def yaram ni di wëndel ni xama rek daf ay pexé pour mu taxaw bato bi taxaw dal ni commencé wañi ndank mu ji mu dal mu dal mu bëggon nañu taf sax mais mu ñu taf xam nga bato bu taf gal woor mëna ko kepp légui mom mu sér bimu séré légui ci la ñëw woñu ci la tal ben lamp leer diko signaler ban xamni ñun batam ñun lay wo mu ji mu ser kabla bi mu sere kabla nak ci la ñew dal ci lañ ko ko ram legi na digënde bob gaay ñu doon xex sax di jappante parce que ñeen ñi bëggoon nañ ñu taf boto bi ñeen ñi bëggul won ñu taf ko ndax woor xam rek xel dalu dal ñi naan bu ko taf ñi naan bu ko taf xam suñu ben gaan gene boko sax pistolet xawmu nak bala ngi ci wala dit xam rek gaay mu yam kan xam ñeen ñi dañ yori affaire mais après leg bato bi heureusement mu dadi taxaw xamna bëgn nañu dimbali taxaw ser ñew mu sanni ñu buu mi sanni buu c'est le sunu ben way bëgg yek mais dafa daan wat ci ki bi sax tour mu gañu fo ñu koy wax faal xamna gaay bu ma déggé dañ ko fatali bu baax lay nañ jabar ka ci gal mu sanni benen buu mu takk gal bi bam deugar mu sanni wat benen buu ñu takk ci gën ñu tafu non lay nak cap ci commanda bato bi nak gëna kenn ñew mu ñew waxtaan ak mom ñu ko ñu doon dem Espagne mais dafa dañu son ngelaw li dafa ci bëgg bari gaag dafa toj légui nak man ak yenen 3 boy fever lo ñu fa wax bañ bëgg bata bi dem bay ñu ko ndax wolu wuñ ko won man ma ci gënon nekk xal ak yenen boy
ñu trois ñi dem tedd fe def sans fièvre yoyu tok pour ban capitaine bi man ñoo yërem man xam ñi dañ ay mal après waxna fa sax ñu dañ fa am ay mort pour bañ bato bi daw bañu fa mais kene déwul non wax dig yalla son nañ nak ay nañ neex mais dañ ñu ci nekkon mool mo amu ñoon problème parce que yagoon nañ ci geej ci ñoo fa nekkon di togg ak affaire di japp la gaay wala ku bëgg tour ndox nga jël ci wo joxo jappale ko ci dara parce que ya len tane ci ben côté dal mais metti wona trop après nak ci le bateau tanker bobu téléphoné Croix Rouge Espagne waxu programme biñ nek mu daw fofu ñew jël ci ñu ñu ñëw nak ci la waccé jël machine yeek yoy waxana commandant bi dañ ñu waccé ben par ben bañ jeex pourra ni ñi yobu fe ben île bu ñu wax Las Palmas ci Espagne Las Palmas nak def nañ fa ñi def ci camp bi 100 astaghfirullah ñi def ci camp bi 28 jours 28 jours war parce que kéri ñu ci def 40 jours lañ fay def bu la ko jox dina la ci bi 40 jours yi man nga am sax ñu refuler man nga am sax ñu duggal ci dëkk bi ndax yoon bi gën jaar baaxul mais yalla mo ñu dimbali ci 28ème jour bi ci fajar lañu ki duggal avion jël ñu wacc ben wax ben île bu ñu wax Porte 23 di waccé Porte 23 pour avion bi mëna motali yeneen immigré wo jugu fi ay clandestin ñu jugat wacc ben dëkk bu ñu wax Murcia Murcia lañ wacc légui nak gaay xaj ñu yobu ben xaj yi Madrid ñun benen xaj bi ñu dem Séville Séville la nekkon ak gaay ma nekkalon fofu ñu yobuñ ci ben centre fofu ñu wax Séville ja ko waxe ben grand mu nekkon bour mo nekkal fofu mo dem dibali ba gaay ba sa assane ñu bëgg ma nga ñu ba moy dimbali jappal baay ñu nekk fofu après nak ci dañ commencé dugg ci dëkk bi ndank di commencé nand wa mais 40 jours yoy ak yi ngeen def ci centre bobu ñu leen baye wa manam si yen nan lañ leen topanto manam taxaway bi tuba bi amone sen digeunte yeen émigré ak yeen manam yeen ñi ñew dug ci gal gi ñew nek ay clandestin ñew ci sen rew nan lañ doon leen topato waaw ci bir 40 jours yalla def la 40 jours jeex ki nañu sa waye 28 jours yeen fa passé non yalla dimbali nañu baax amuñu fa problème doon nañ lek doon nañ nan doon nañ sangu parce que tuba bi wax dig yalla mo da lay jappalé mom mom bo wéggé ana man nga ni clandestin parce que fi nga jaar baaxu mais mom bo ñëwé dañu jëk xol ba xam yow da nga fièvre wala dal parce que bato bi la commencé bato croix ñëw jox la ay garab bu la joxé yéré yi nga indi non dañ koy sumi ba nga sét basé yépp tara do ko yégalé dugal ci nga sangu jox la ay shampoing yo nga sangu ba sét jox la ay mbaaj jox la ay blouson nga tëtt légui nak bu ko défé chaque jour dañ leen di wax condition yi am ci centre bi heure bi ngeen lek heure bi ngeen yi heure bi ngeen ndek heure bi ngeen ay heure bi ngeen réx bu ñëwé amna yi auto bu indi lek yi fofu centre ba ka bu amul problème parce que do nañ lek aussi do nañ nan ma man do nañ sangul sol ay yéré dal waaw mais bo fa passé spam kam ki pen bi ko wara passé bu fekké ni sa ki jonne mom lan lay la libérer bu fekké délu wul Sénégal dañ lay bay ngudi waye mom auto gi yalla top ton nañ condition yu baax bo bala ñu libérer top ton nañ condition yu baax bo bala ñu dugg ci dëkk bi waaw wa di nga dem top ton wa légui ginnaw biñ leen top towé nek ak yeen di dund ak yeen dund bu rafet nañ ngeen def ba accéder ci dëkk bi mam bir espagne da nga am ko xam wala da nga wote waaw man nak amna sama ben dom djay bu fa nekkon buñu wax balla mi de kon ties mais yexna ko deg parce que dama ko tanté ba tay jottuma kon ba xamal telephone mo am problème peurum mo am problème la yakar wala dara dal mais heureusement bima demé centre ba centre bi xamni ni benen centre la bu bokul ak kamba ci bir deuk mi ñu ko wax ci bi dia ko waxe mi ci bir sebi légui nak ay dafa am ay sénégalais yu fa nekkon ñu xamni tam dañu baax mais nekul sen liguey kasse lañuy topato dañuy topato le walé gaay légui nak ñom ñoo ñi dimbali bañ fa nekké ben temps dem ak ada gaay même temps bi nekké centre lañ doon dem ci marché di takalé di ñew gaay dañu wax ni le gaay def comme amugo kay di nga man di jaayantu ni di takalatu légui nak fa lañ nekk ba ben instant ñu boole ñok luma 6 personnes nak sama ay gaay yu dëkk Dakar kenn ki mi ngi tuddu Fallu kenn ki Bacci Massamba kenn ki Ndiol kenn ki Amadou kenn ki Saliou mi dëkk bi sax santhi bi sori wu légui nak ñom ñu leel ñu ben kër fayal ñu ñaari wër avant légui nak yeneen bu ñaari wër jaalé ñun fekk nak ñu commencé nan di jaay di ñew bu ñewé dajalatu li ñuy fay bala wër bi dé ñu ngi doon fay 600 euros wër kër gossal faxon cher parce que ñu doon fay 600 euros légui nak buñu dé ba amat benen kër lañ bayyi kër gog quoi wax dëgg yalla doon ko dëkk mu nefas gaay nekk ak yi baax way wa centre bo mom jappalé ñu jappalé bu baax waaw ay nak yoni mom mit na légui comme nga ni ciëpp Espagne duggu ci gal gi wacc legui say mbok lan lañu xamé ni yegg ngeen ak kagn nga ngi ko wo waaw man mom samay mbok yegg na no xamni egg na ndax man dam xam rek jamono dama nekkon boy dama la nek Casamance daan ñew bi yenta presque ay tabaski la doon ñew gal boko na ñi gëna nek xalé man ak ñu ben boy ak wa ñun trois legui nak avant bay départ bima ñewé bay yarax bi ñi waja départ capitaine bi ki ma doon andal di maré mo jaayon gal
mom mom boole ki teug gal gi sax pour mu jappale ko ay asak jappal baye ak togu beek yoy ci le mané da ngay wo sen waakar bala nga départ mais bëgguma won sax wo suñu waakar parce que xam rek instant bo bëgguma len tek yeen xalaat yi bala nga égué yépp nek seen bop xam rek lool ngay xalaat xeyna bu baax la wala bu bon la mais yoy mo nek sa bop bëggo len tek yeen production yi daal légui nak ma nek ci biñu départé bi nga may jafé jafé lool rek la do xalaat man manam man suma déssé ci ndox bi len rek mo sama problème suñu waakar dina ñe xam man déna lool kasse mo nek sama problème parce que taguma len wax deug yalla parce que ñom dañuy japp na ma nga Casamance waye nak buma dé ba Kamba départ na fi dem ba Kamba def fa 28 jours ba dugg Espagne def fay fan après cela soko wo sama ben mak dom bay basi man saw sen mi fi keur mi fi skaw après cela ko wo quoi mais bago way affaire da def surprise na dama ko wo mu ni may guñ nga woté maniko kir maniko ah Espagne ma Espagne ma Estland maniko ma Espagne ex na re ah mu ni après solo jox sama papa mu may laaj ndax sen gal ken deewu ci maniko waaw gay sonno nan wax deug yalla ken deewu amana ay affaire nak mom amana ay affaire graw sax wax deug yalla parce que yene gaay yi parce que ñen ñi xamuñu geej de boko bëgge daw lolu mat ay semaine wala dara li gis nako bari wul seen bop yi day commencer di def ni non la fa démé dal parce que amna ben gaay bo xam sonno defon nañu ben kemtan ko mo fatti mu taxi man la mom moñ doon yalé légui bimu yalé client yi ba paré da garé fofu auto bi muni rakam pour ñëw jël taxi bimu bayé fofu taxi mo dugg ci gal koku nak mon moma xaw jommal ndax légui biñu dayé ba paré biñu dayé ba def ay 5 jours dañ daw ngelaw di tar fofu légui la mom li ni machine bi digënde bob machine dafa fay légui nak mom muni gaay buñu tal machine bi ko dafa am luy jall mais xam rek mol bobu ngelaw li barne bo pare bo baye bo faye mbeul bi gal gui di yol da lay delou wat fi nga jugge won mais mom xeyna da am lu gis xam na yor rap xaw mu ni bu len tal da fa am luy jall gal gui taxaw na du tal machine ba tay nungul tak ci bir geej wa ci bir geej mu ni da fa am luy jall taxaw len gaay tal machine bobu tay takul ñu simpi mbeul bobu sam pat benen tal ba tay takul mano zero mom ay ber benno so ko di yalla ko mo da man mom luma def yalla ci gital quoi mais man mom zero dama jom dal c'est pas benen machine bes taxle benen bi ci caisse lañ ko dajé dal ba tay nungul tak ay 5 heures tak sa ngelaw la ngi gal faraalé ñu nek fu machine ñoy def na ko nungul tak ñu tok rek waji tek tek sa rek mu ne xaja baan ci leen machine dañ ka samp rek la mu tak wallahi amna affaire amna yi gaay yi wax yo xamni ni ma yeen yi gisoko mais amna yo xamni amna mo man damay dégg ci bir gar gi sa da nga ay borom rap yo xamni di nek di juxu dina melni lu jommi wala ñuy def affaire yo xamni day yeme da na nit ku nek ngay dajal ci bir gi no leni dundé ci bir gi ki bi gar gi amna ndax ñun ni amna ben gaayan bo xamni koku mo man gis teguma sama beut mais ben jour gaay bëggu nañ ko sanni ci ndox bi wa ndax comme dañ doon awante comme par exemple luma 3 personnes wala 6 dañuy as ba ay 3 heures wala 2 heures ci goudi wala 3 heures ñu teud légui nak ñeneen ñoy égalé ba fajar as moy lan as comme gaag mi séné non instant gaag da togn yew té buñ ko yewé nak légui nak xam dañuy awante bu 3 wala 6 personnes monté buñ assé ba goudi gi xaj ñeneen ñoy égalé dañ nga ci quoi di tour liñuy wax nga ci par exemple kenn moy nek ci calbi di as xam gaag day xoot kenn suma tanké yow mi tok ci kaw man yow la jox ngay soti di tank di la jox ngay soti gaagi daw rek tank di la jox ngay soti bu sonné yeneen ñaar dug bu sonné yeneen ñaar dug ba 6 jours jeex ñeneen noppul légui nañ biñ déye ba 5e jour xawma légui ñeneen nit ben grand bu tudon fofu légui nak am ben gaam bo xamna fa fièvre quoi bi fièvre di waxtu xama nek ci gaal di nan damay jënd cigarette dama xif wala dara di waxtu waxtu ne waxo les gaay di ko def defal di ko kiyel pour bëgg mbal pour mu calmer dal xam nga mais après biñ taw benen affaire da jaxna ma biñ tawate ba benen jour biñ laaje ñu don ki fofu ñu ni dafa am ben grand buñ succès na fofu mais man liñ ko ci jaxal na ma trop légui biñ dée ba ci biir ñu ni grand bi dem ci goudi do nañ fi gis mu fi gene ñatti lamine ci goudi waaw wallahi bay man nak teguma sama beut xam nga lo tegu sa bon do gën après na gaay bëgg nañ ko sanni mais heureusement yalla dimbal lako ba sanni wuñ ko ndax dañ ko japp bëggun ko sanni amna ben grand bu ni légui buñ ko sanni ndax ki buñ ko sanni wu xam rek def nañ ko liñ ko def liñ ko tuddé ba paré liñ wax demu yalla ma yalla jéggé ci baat bi légui nañu takk loxo yi té ko feulé ba ka sanni légui na gaay né buñ ko sanni nañ baye ba égg île ba suñu démé ba seen île bi soko sanni mais yalla mo ñu dimbalé avant ñi égg légui na bato tanker bobu ñu taf bi téléphone bato courageux mo tax sanni wuñ ko lool dal mo tax jot ñu ko sanni wax deug yalla jëf waaw lool la ko yalla wa légui jamono ji gaay tollu ci jamono jo xamni gaay fipp nañu pour dem parce que ça suñu mbokki fast boy jogo amna ño xamni depuis ay 20 et quelques jours ñi ngi ci yoon bi
manam yow ci sa xalaat yow mi ñëk dem ñooñu yenn war difficulté nañ wara am si yoon bi ba kenn xamul amuñu ben information ci ñoom jaal nañ ñu trop jaal nañ ñu leen ñaanal yalla yalla nañ yalla nit met na trop parce que lu man ay 130 personnes xawmu jugé lu melni fas départ parce que suñu mbokki mbol lañ suñu mbokki mo ñun ñëpp ci lañuy liggé man mi ci ndox mi la liggé samay wajur sama parents ay baykat lañ fi village bi dañuy bay mais amna ben boné gars day mol lañ bu len lol dalé day miti dal xam dañu bëgguna tekki ji mais met na trop man dal lima japp ñeñi xina dañu duggal programme bu baxul wala ñu daw tank ñeñi tamit yeen say mol li bo waxé dafa dañ na la instant capitaine parce que ñu bari capitaine dem na am ñu xamni ay jenguman lañ am ñu xamni instant bi mom ñeñi amna gal nak amna door de amna door wa na wax bi amna ño xamni dañuy lek xass jambour dañuy encaisser ba fere fekke demuñu yapp fi tout essence wundel boy ay quelques jours xawa mir touti am ko xamul geej bu xawé ner touti nga daw ter ci ben dekk goudi wala dar ba saint louis mais gaay dañu lek sen xaliss dañu waxé nonu gaay dañu dem ba ci geej bi pour bëgga yapp fini yabé nonu ba départ bu japp jour fini police dégg na sa police ñëwul ni waxé après gaay ta saro ben waji ben gal xawma daw dem gambie xawmu fe tafunti leg buñu démé dañ koy teud ay 2 mois quelque temps dal di ñëwaat affaire bi xawa sét amna mafia mom amna fay am ño xam nak dañu juk pour dem ay difficulté mo len japp mais gal fas bi mom metti na ñëpp parce que zone bi yëpp dañu jaxlé parce que am ño xam ñi xam nañ seen doom yi ñi ngi ci wala neew fane ye suñu village bi neef ci ginaaw amna fi ñaari dëj waaw metti na torop wax dig yal dëkk bi tamit metti na mom metti na mais autorité té luñu gaay parce que dem après politique bi élection yu jup ci lan tal mais nak war nañu tal bakani wax dig yalla metti na trop parce que boy ñi ngi dess ci ndox mi rek metti mo leen ci duggal nak du bëgg boni seen waju du ñoo sonu da nga gis sa parent fièvre fé bo doomé hôpital duñ la sax xol barki yalla bo yorul xaaliss do faju dafa miti bo yorul xaaliss do faju bo amul xaaliss mom moy presque boko lool kasse bo tax boy lool mo luñu mënu sétan motax ay jambar da nga fi nek ay jaayante kat liggéey jafé wa ndax damay gis sa défa ñitt ñi di wax naan ñi bëgg dem ci geej bi dañu amu kilifa dañu ñak dañu bëggatul dara seen aduna waye tamit benn côté deug la ndax tay bu dé ndaw nga mam yaangi nek sa la nga wara nek muy gor gorlu manam yalla mën na la sutural mais bu lu wax ni yow fek tukki wo rek yow do am wa lool amna lool mom amna no amna gaay xamni fi tamit bu da am rom jabu du tukki ndax ñun fi ñun li ñu wër ci usine non la bare MDL presque xolal bo taxé fi MDL yang koy dégg war nga ko dégg yow mi dëkk ties amna bo yo xamni ñi fi presque ni suma joomul sama ben xarit mo bokkal groupe mo fay liggéey ma ngi koy ñaanal cheikh mi ngi fi kenn la xam suñu village ku fay liggéey barki yalla MDL mi ngi fi tayba mi ngi fi duñu jégué yenen usine yang fi mais xolal gaay dañuy juggé baay Dakar fi ñun man déposé def na fa ñetti demat 3 ak sama ben xarit bi fippuna ba jaar Maroc dem dem na da yagul wa man na am ay ñaaral ñett yoy mu ngoy deg ma ngoy nuyu mu won jaay ñu koy pakal ñoo and gudde beccew ñoo yarondo MDL mi ngi fi duñu deg dem nañ fa ay demande ba tay boy yeb duggal nañ fa ba tay mais dañ lay recité boko duggalé tam bo fa amul kula jappalé li wax brand droit xawma xama jangum wa brand lo xam ni ngi waxé bo amul kula fa togal bo ñëw dañuy jël suki sanni ko fé yom ko simbalin mi té ko fa nga dem demande fenen dafa miti quoi mo tax wa deug la ndax bo xolé da ngay nekk di takalé ben affaire ngay liggéey té do am jël ñuy tax dem rek waaw daw fi barna boy xam dañu lek seen xalaay dem nañ bandar gay wajal len ñun yaakaar dañuy dem mais dañu jekk sa dem ba ca dex ga ñu ni police yi ñew ñu tassaro borom gal xamatuñ tax bu jaar daw seen xaaliss ku nek 350000 mais wa mais lool lay tamit lool lay wax yow imaginer nga yor lu mat 400000 wala 500000 nga daal di ñew ci ben un bonjour nga ni dang koy joxe pour dem ci gal xamo ba xam di nga fa dess xamo ba xam di nga yegg yalla mo xam legui lool jeunesse bi lan lo leen xir ci lool waaw lool mo metta to bo tigal ñu bari lool lay laaj lu tax lool pour bo yoree dara maam li ngay duggal ba xam nga di nga egam wax tigal xamoo di nga egam dedde mais leel ngay jital egg bi mom ngay gëna tek ci parce que lo def na di nga ci jital borom bi dal xam nga egg ngay jital le mom wax tigal man mom egg la gëna la bamay dem tamit ci la tegon ci loxo yalla waaw parce que yalla def na ma sant yalla moko fekke ba koy netti wat parce que am ñu ko fekke wul way dal xamna tamit gaay ku ci dess tamit du sa sago mo la ci dess lo sa sago dess ni parce que xeyu terrasse ay waju rek mo ci duggal waye du nekkul ni nga te pour xaru wala da nga dem da pour jaay sa vie pour presse adina bi non kasse non lolu mo ci duggal waye wax deug yalla no doono boy lolu duggal len duggal len ci def legui nak yow si sa xalaat comme jotone nga dem en 2006 legui nak lan moy sa xalaat pour xalé yi wañi baña dem jelaat lenen yoon état bi jappalé len ci sa xalaat yow wa sama xalaat moy gaay war nañu xol état bi war na mëna jappalé immigré ak ñi bëgg dem wax deug yalla parce que tamit
parfa da ngay digg dañuy may ay visa mais gaay dang koy dang koy business sa tipet Canada day soxla ay nit wala yeneen dekk yi mais da ngay def ay demande wala nga dem fu nga déposer ba pour ñu may le visa rek problème wala nga déposer xaj ñak ko té bu fini ni amna foy jaar bo fa duggalé sa xaj bo amé problème yow mi duggal do jotal la nga duggal bu fekkene lo sa am problème bu fekkene bo duggal dara wala 500 000 wala dara boko duggalé wala ko sa passeport bu ciolé sax den la do la wat yow li nga duggal nga dem sét lenen jëm ci jaande taba wala dara dañ la koy délo mais dañ koy door mu jeex après nga déma def lenen moro boy sen affaire yi ñi def ni da nga dem ba da ngay ñëk da nga dem ba da ngay ñëk parce que worna yalla parce que wa dund mo lay gëna ki dé mo lay gëna da ngay dem ba wax di yalla da ngay jéxal tak fini ni yow da nga na jall rek na jall lenen li ci am nga xamni yalla way na jéma jall pour dima sama waju fatel ni ki yene ngi sen émission retour des migrants tay ñu dalal Mbacke Ndiaye diko may suñu sponsor ndoy ndanan caro ak sile boutique face argentine ku ñu soxla ci numéro yi bo ñu wowe dinañ la fekk fa nga ne waxtaan ak yow ci dembe ak mo ni ñi defé émission yéek yoy ci carte ni suñu borom di ñaaxaat jeunesse bi légui nga dugg Espagne ñaata wër nga fa def ak nan nga def ba commencé dund ak bu ak espagnol yi waaw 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 bu dina compliqué non trop ndax xam nga rek xam nga budé fi mom liñ fi gis kuy lak espagnol sax bari wu téne budé fé bu don français xam mais moko jangul di nga dégg yeen sax fo lak fi moy ki dal mais bo démé fé dina compliqué mais dam bo sax tout ci ñong koy xey bu yagge da ngay foratu nak na gaay di la wax li ni non koy waxé wala dara ngay takalatu di wax ni muy démé ni mais toi wi ñom amuñu bo problème amna lo xam boko bëgg wax boko juñé sax boko commencé dina xam ni fi nga jëm dal dalla ci ki waye dina commencement dina compliqué parce que lak bu xamul dego ko muso ko deg fa nga nekkon nga xey ben bi dugg sen bir dina mel torop mais après ngay and ak gaay yeen say di jaay ci marché yi takhalatu ambila wala ngay lal ci marché yi après si ngay commencé deg ndank ba mujj ngay meuna wax ak ñom waaw na la ba ñaata temps nga fa def waaw defna touti nak defna ba ñetti at ak tek ay quelques mois waaw na ñetti at tek ay wër waaw na ñetti at tek parce que fuma demé bay déposer kayit ba jëli sama déposé sama passeport ambassade Sénégal nek Madrid jëli ko bay wayo duggal ke ki ma doon ben poutwa bu ma doon liggéey non mom day jaay ay dal la lay jaay ni mom mom bay wayo doon wajjal digënté contrat pour ma duggal ko pour fakkaré contrat bobu mo wara and ak keet bi la wara may légui nak digënde bobu nak jamay nguur Ablaye Wade la ci lañ am ay jafé ci lañ après ci lañ contrôler ramasse dal indi dal ah ok mais nan yeen condition nan lay ramasser indi len ci réew waaw instant bobu non ndaysan bobu ma ngi tabax bi ngay gis ni ma ko commencé won ni ko liggéey ndaysan bobu légui sur bobu mo faté mo may dem yone xaliss suñu wa kër ñu nekk ci tabax bi ni pour ko mo défal ma para yi ñu tabax fi légui nak bu ma yone xaliss bay ñew nga def contrôle da am ci dëkk bi yeguñ ci dara xam rek mëno fa nekk di tëju mo fa nga dem dox soy lox après maçon yi doon liggéey pour ma envoyer duñ ko nekk ci tabax bi continuer kër bi légui nak après man si la ñew bima ñewé sila genn andak sama gaay ñu dugg ci auto amna luñ doon jënd ji quoi xam nga fofu dañuy cotiser sak lundi dañuy joxe ku nekk 20 euros ci dañuy dugg par semaine ina gaay yi wara dugg ci auto dama genn rek tombe ñu ñew man nga xam ma gungé len ci lan ben supermarché bu nekk fofu ci ginaaw ci sebi non ci lañ genn ak sak police nationale ci lañ ñu contrôle dama nañu papeles ñu ko man yor ma papeles gaay après amna sama ben xarit bu nekkon Italie ñu koy wax tafa kitam dafa jexon sax après ci lañu ko yow da ngay ki sa kiri kon nga ko defarat ñun ñu sédesson ñu dañ ñi ki dañ yobbu ki ba commissariat ba commencé non laaj ah ci lañu nek di ñu enquête affaire ñu leen yobbu ñu nepp defal 3 jours ñu yobbu ñu ben centre bu ñu wax Al Khasiras ci lañu defaat ay lan def na fa tout ben temps ci lañu yobbu Madrid nek wona trop wax dig yalla parce que xam nga rek après ci lañu contrôler yobbu ñu centre yoy jall ñu ba Madrid après lañu dajal instant bobu ko jappi metti amone ñi dalen jappé Barcelone ñi Bilbao ñi Valencia ñi fu nek dajalé len kon mat vol ñu yobbu ñi wara dem Sénégal ñi wara dem yeneen dëkk après ñu ci lañu contrôler dañ ñi indi dal waaw ndaysan waaw ci ngeen len indé nga ñew xama rek ndaysan ak tristesse waro na ñew ak indalé lo xamni dalé len ni sem bobot fofu la nga demone ci gal gi tok lu yag 3 ans ñu xey xey repatrier na mo xamni ndogalu suñu borom la waaw dila ñaanal nak yalla defal la lo xamni manam di nga mëna delu wat jël avion dem ci condition yu bax na jambar nga dug nañ ci kër gi gis nañ tabax yi nga commencé won def yalla bax na da di leen fatali yeen ngi seen émission retour des migrants tay nak Mbacke Ndiaye lañ dalal ñew ci village am fi Touba Ndiaye kon nak émission bi ki ñu wo ci numéro yi bo ñu wowe di leen ndax dem fën semaine bi lañu wo ñu ñew fekk ci ko fi mu nekk kon émission retour des migrants ak mbok talibé yi ak képp ko xamni yaangi ñuy suivre ñing lay jox sa wacc way di ñaaxaan nak mbolo mi
gaay jeunesse bi nan dal da xamni aduna lepp loy gis rek ku nek sa wursak di nga ci jot bala nga fay jugge di ñaanal nak sama gaay de nek ci geej bi ta xamuguñ fu nek ba tay muy wa fast boy wa joge yi ak ñeneen yi yalla neen yalla nit di ñaan état bi tamit buñ ci mëne def ay djéko pour ñu fexé retrouver suñu doom yoy yalla nako suñu borom def xamna sa buñ jige fi dañuy dem fast boy dem gis waxtaan ak wa fast boy ci carte ni suñu borom non lay démé seen Ablaye Yakhine mo doon présenter émission retour des migrants ñu dalaloon seen Mbacké Ndiaye kan ngay may mujjëntel bi ni rek wa tago bi wa ma ngi nuyu ñepp nuyu sama gaay ne fo Espagne ñom Batima Samba ji ma dekkulon kër ñom Fallu Ndiol gaay mu ñi fofu ak sama ben gaay bo xamni ay na mom dañ ko delo son mi fi Salim ma ngi nuyu ñepp ñoo gaay ñom Fala Ndiol Cheikh Gueye Mali gaay ne Espagne yépp am sama ben grand bu nek Gambie ñoo nek doon centre civil ja ma koy nuyu baax Katib ñu ko doon togné imam waaw bu ko diggé mo ma ci numéro bi 77 801 28 51 wa dama na ko trop parce que bam fi jugé da ñewon Espagne dima laccé fekk man delo ci nañ ma quoi waaw ma koy nuyu bu baax Katib ma lay nuyu baax bu diggé sama numéro tal numéro bo mo sama numéro ku ñu mëna déggenté ok nuyu ma won nervous bu baax way légui sa gaay nek Espagne képp ko xamni bëgg nga ko wo dina afficher numéro am ci souf écran bi nga xam ko ko bëgg contacter dañ koy contacter direct ko ko bëgg jappalé tamit nu nga ko jappalé direct ndax jambar la dem na ñëwaat na